Guy Marius Sagna bok frappe nek tamit député ci penchum ndaw yi askan wi alors tay nga ñew fi ci Kaam Bouki alors fekke askan wi ñoy ngi am ciowum souf lan nga yey yab ci ñun dañoo ñewoon bolé suñu yuxu ak yuxu wa Kaam Bouki ndax té li nek fi ci commune Gnith fi ci Kaam Bouki du deug du yoon all bi yépp ay grillage la all bi yépp ay clôture la waaw samkat bo jëlé soufam yépp def ko grillage samkat bo jëlé soufam yépp def ko clôture moy ray nga ko moy bëggalo ko jamm satchum souf bi nek ci Sénégal mo wara jex satchum souf bi nek ci Sénégal mo wara jex rawati na nak bëgg jëlé ci loxo samkatu Kaam Bouki juromi téméri hectare souf bu ko jox ay doxandem lolu lañu wax ne lolu modul yoon jaay doole bi ci bopam modul yoon biñ leen ñaané 1500 hectares joxé nañ ko lolu lu muy woné moy ñom sax bañuñu ku fi indi lo xamné day nek yokuté askan wi wayé ñom biñu joxé wé lo xamné d'accordon nañ ci muy 1500 hectares mais liñ ci gis nekété ay naxé mbay la won ñu ëlbeutiku bëgg jox ben doxandem ben doomu Maroc te souf soso 1500 hectares bobu mais xajonne ci nak ak xar ak beyu ñi nga xamne ñoy yéwo fi ci xour bi ñu nan det 500 hectares ñu bokk nangu ci sen loxo ndax te japp ne ay sam kat lañu ay dof lañu d'accord manam xamuñu dara jox ko ben tubab lolu ñun lañu ñew ñun wa frappe man député ci penchum ndawi askan wi wax ne lolu nangou wuñ ko tay nangou wuñ ko elek ta nak ñu ngi artu état du sénégal bugguñu li nga xamné mo xewon sangal Kaam xewon fanay xewon fenen ak fenen fo xamné ciowal souf taxna ba doomu adama dé ciowal souf taxna ba bakkanu doomu adama rot ah buñu moytuul kat li ram fi ci tundu bi fofu lañu jëm bugguñu nak li xewon fanay xew fi ñettal bi moy ñu ngi jaajeufel bu baaxa baax goor ak jigen mag ak ndaw yi nek fi ci xur bi ci sen taxaway ndaxte nak pesum kanam borom mo koy fajal bopam kenn du len walu yene walu sen bop na ngeen bañ ba teub ci suuf ndaxte tay ci Senegal waaw ñi nga xamne dañoo bëgg gaaw am xaaliss am ay milliards ci suuf lañ koy jëlé satchu suufu baykat satchu suufu samkat ngir am xaaliss samkat torox baykat torox lolou duñ ko sétane tay duñ ko sétane waye ñaarel bi moy ci aduna ci fo dem souf dafa jeex afrique rek mo déssé souf afrique rek mo déssé souf rawati na fi ci dagana fi ci walo ñepp xam nañ né souf bari na fi souf nanguna souf baxna ba paré ndox bi soriwul kon tubab yu bayé ko ci aduna ci yépp bëgg ñëw ci afrique a ki mo suñu souf ba paré ñu né ñun dañu bëgg mom suñu bop ci walu lek nu ñuy momé suñu bop ci walu lek bu dé dañuy jël suñu souf diko jox ay tubab nu ñuy momé suñu bop ci walu xar ndax té at bu nek ñu né tabaski waw fokk ñu dem outil xar mali outil xar mauritanie mais nu ñuy momé suñu bop ci walu xar ci walu nak ci walu yap bu féké né dañuy nangu souf si nga xamné suñu samkat yi fofu lañu wara samé donc buñu bëggé am souveraineté alimentaire manam mom suñu bop meunal suñu bop ñun Sénégal ci walu xar dañu wara dolel samkatu Sénégal wayé pa dolel ay doxandem dolel samkatu Sénégal nak moy buñu nangu sen souf ndax té 500 hectares buñ ko nanguwé ñi sen nak yi dinañ dé ñi sen xar yi dinañ dé wala dinañ obligé dem mangi ba Mali ba Mauritanie ba fenen ak fenen sen nak yi difa rër ak ñom sen loolu lañ ñëwon wax né loolu nañ ko bayyi duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk ñun nak ñu fassiyene ci and ak ñom fassiyene lank fassiyene bagn ben mètre carré sax duñu nangu d'accord ñu jëlé ko ci tund bi nañ ko bayil sam kat yi.